السلام عليكم با سينيغال. السلام عليكم كيف كيسيتان كاتل البي اي تي في كوم نو موخاي ديفاي ساك جو ريك تاي ماغي نيوات سي بنين فاسيت دي وقتان سي ميرو سينيغال باسكو تان اي ني جامونو جي ني باسي ماكي سال با مايي فيت دو كونفينمان اي باسكو يا سيرتان رابور كوم بن مولا مورغان مي نيغ في دي دال ايديان اي مون ايديان اي دانيو بان جانغ mune étudiant yi jour bu Macky Sall déclaré ni mayna len fet étudiant yi ñun jiblé di yuxu naan ay corona mola yo dañ la rus rek dañ la jox cër quoi nax yow grand frère nga mais amna yenn yo xamé tamit c'est pas l'appel ngay taxaw ci réseaux sociaux yi di kay wax mola da ngay jëma def da nga bëri wax torop yow mu so def dara lo xamné Sénégal technicien sen bot quoi sisu man nga tayene yaangi sisu yow do brand tu n'es pas un intellectuel c'est la raison pour laquelle Macky Sall vous n'avez pas invité kon donc yow waro nek fini di tek di xew yaangi ni sa morom dip damna fuma la damna omg damna omg jigen sa damna taxaw devant Macky Sall te yow damo nga nek fi di wax wax amul ndirign da ngay liggey gaay gis bal étudiant ñu fri étudiant ñoy yor dekk bi bal ñu fri nga ay université étudiant lañ wax deug la dañu son yow so ñoon fofu non yow waro nek fi sa di wax ay affaire étudiant parce que yow xamoo li gaay duri à ce moment là yow étudiant ay baye papa baye yaay dem université si en comprendre ñu dund lu metti yow restaurant rek ñun dañuy rang bu tar lañuy rang billahi wallahi taala ngay gissa amna goor yalla yo xamne dañ ko mëna manté dañuy bourlé nak rabi day tar ay temps rupture day am lu tar lañuy dund fofu nonu te xolal ay goor yalla lañ dañ koy manté yalla baxna un jour viendra ñoy té dëkk bi dañ koy tek ci yoon suñu bourse suñu xaaliss la ñoko mom ñoko liggéey ñoko ñak dañ ko wara jox yo mola ño bet nak parce que yow waro waxé ni sax billahi wallahi taala chapeau à karim karim khak karim waxna lepp karim leral na lepp parce que karim man koku la andal quoi parce que koku c'est un citoyen parce que koku mi ngi wax affaire bu nice hein mi ngi wax affaire bu nice comme gars à ce moment là ñu tej jumaay waruñ tej jumaay parce que esani ministère ak politiciens ñom ñu ngi liggéey so dewe sen bureau chaque jour de 8h à 14h dañuy job légi gaay luñ bëgg ñoom c'est-à-dire que luñ bëgg moy lan c'est-à-dire que arrêter l'expansion de la religion de l'islam quoi à travers le monde c'est ça ñoom loolu lañ bëgg mais dara parce que ñoko nangu bañu coloniser dafa yagg